أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokk jullit yi ñi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp luñ ko jaamu jéggal ñu léppi bàkkaar defal ñu jàmmi àdduna jàmmi alaxira di baalu ñëpp ak di leen baal di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñu nekkee li tax ñu ci am mbégte kontaante nag mooy dañu gëm ne dañuy défendre loo xam ne défendre ga tiyaaba daf caa am défendre ga jaamu yàlla la défendre ga liggéeyal yàlla la liggéeyal diine ji la moo tax saa suñuy ñëw mbégte ak kontaante la ci àndal am na luñ fi sumboon nag te mooy ay leeral yu jëm ci wax joo xam ne benn waaye daf koo wax te mu aju ci wàllu alquran waa ji nag am na lancé boo xam ne moom la tegu lancé bi nag eggagul dafa am fu mu jëm te yeggagu fa te mooy Cheikh Dramé xuma wala Cheikh Ahmed Dramé mi nga xam ne moo doon wax ci wàllu tafsir alquran ak dégg-dégg bi mu ci am ak ni mu koy tafsiré malgré que moom nee na du mu fassir te warul tafsir itam dégg-dégg bi mu am ci alxuraan ak ni mu koy tafsiré daf caa tofal ahlul kitaab ak yahud yi ak nasaraan yi ak téere yi yàlla wàcce woon ci ñoom ci biir alxuraan tamit moom daf caa am gisin moom Dramé ci ne alquran bi mu ñëwee dafa dëggal ne ñoom la ñu yor lu wér la kon nag comme lu wér la nag ñoom mën nañ ko kon ñetti diine mën na fee nekkandoo su ko defee ñi nekk yahud ñi nekk nasaraan ñi nekk ay jullit ñëpp bokk aw ci yoonu njub te kenn du sànku ndax ku nekk yàlla wàccee ci yow ab téere te boo ko toppee daati gindiku noonu la avancé nag dem ci ñetteelu point bi te mooy wàllum xadis daal di jël xadis yi daanaka xadis yépp mu daal koy weddi daal ni wérut desal ci as tuut soo xam ne daal daanaka matul dara loolu nag dafa am mën a xëju ku mu doon ñi mu doon seen mën a xëj ñuy doxee noonu ñooñu la ñuy tuddee alquraaniyuun alquraaniyuun mooy ñoo xam ne seen gis-gis lenn la mooy alquran rek la ñuy sukkandiku ndax moo ñuy àtte la nga xam ne mooy ay xadis ak yu mel noonu dafa am quelque xadis rek yuñ ciy jël di ko jëfe mooy yi yonent bi jëfe waaye yonent nee na yonent wax na yonent nangam na yooyu tegewul fenn ndax alquran mi ngi fi te alquran mooy masdar bi nga xam ne mooy àtte dëgg leneen du dul alquran nag kenn du ca jëm lépp lu wuuteeg alquran itam même bu dee xadis bu wér la dañ koy sànni waaw kon alquran la ñuy firee alquran waaye duñ ko firee xadis duñ ko firee leneen duñ ko firee leneen duñ ko firee leneen foofu la waa ji jëm comme àggu fa nag wala bokk xëy na sax amul bagage yu ko àggale foofa mu mën a comprendre la ñooña ñu ñami toppandoo la ñuy wax day doyloo ne day tafsirul quran bil quran fekk tafsirul quran bil quran bokkut ak sax quran yun seen doxalin nañuy doxee ndax waxoon nañ ne Muhammad Lamine Shinqiti dafay tafsir quran bil quran ci téeréem ba adwaul bayaan te moom mi ngi ci biir ahlu sunnati wal jamaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy layoo ci xadis ak waxi salafu saaleh
ak yu mel noonu kon firee alquran bil quran loolu du yoon wi mu jëm moom donte nag moom la jël yoonu quraan yi yoon yi nga xam ne dañoo sànni sunna taxawal alquran lépp ci lañ koy jële lépp lu wuuteeg alquran itam dañ koy dàq ñooña nag ñoo dem ba gis ne alquran ndekete yahud yi ak nasaraan yi ñu jub lañu ci waxinu alquran dënguñu ci waxinu alquran sànkuwuñu ci waxinu alquran ndax seen téere ba nga xam ne moom la yàlla wàccee ci ñoom yàlla daf ko dëggal wane ne la ca nekk lu wér la loola nag kon ku ne du ma topp yonenti waaye loola ñu wàccee laay topp kenn mënul la dara ndax yàlla moo wax ne la ca nekk lu wér la maanaam ci tañaxu yooyu la ñuy continuer la ñuy doxee di dem ngir nag ëtt bi mën a neex ci ñoom dañuy dàq sunna nga xam ne léegi suñ ne dañuy layoo ca sunna wala dañuy layoo ca waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon su boobaa seen mabda bi day daanu moo tax lay seen mébét mooy dàq sunna ci boppam nga xam ne du am dégg-dégg bu leen neex nag kon mën nañ koo wiñaaree aaya yi déggee ko ja ndax amul leneen lu ñuy àtte suñ diggante ak alquran xel a fi des xel ak alquran rek waaye ka yàlla waxoon ne moom mooy firi alquran wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim kooka yàlla wax ne lii may wàccee yaa leen koy firil yaa leen koy leeralal kooka buñ ko dàqee dara dootul leer te quraan yu ni loola la ñuy dàq wala sunna soosa la ñuy dàq taxawal seen xalaati bopp moo tax ñu jubal muccal yahudi yi ak nasaraan yi ndax alquran nee nañu alquran dafa wax ci ñoom lu baax wax ci ñoom lu kii kon xadis yi ñëw naan dañoo sànkook sabar lañ jëm ak yooyu xadis yooyu dañ koy sànni ndax daa wuuteeg alquran nii mooy doxalinu alquran yu ni te moom Dramé mii nag ci yoon woowu la tege mën na ko bañ a xam nag mën na ko bañ a xam mën na koo xabit waaye daal yoon wi mu tege yoonu cànkute la yoonu cànkute woowu nag du moom képp ci tege ci biir réew mi ci bitim réew waaw am na ñu ko bokkal ñu koy doxee fi mu toll nii waaye itam ñooña ñépp am na ñu ñuy roy te ñooña ñooy ñuy rootee ci ñoom wax yu dëng yi ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne moo xam yu yàgg la wala yuy dund ak ñun nii yiy dund ak ñun nii bari nañ lool ñi nga xam ne ñooy woote lii ñooy woote ci wàllu madhabul quraaniyiin léeg-léeg ñu woote nangu ko ne ñun ay quraaniyuun lañ léeg-léeg ñu woote ne ñoom dañuy saxal diine ji rek te duñ tudd sax baatu quraaniyuun waaye manhaj bi jenn la waaw manhaj boobu moom la docteur Adnan Ibrahim di doxe moom la Suaad Salih docteur Suaad Salih di doxe noonu la moom la Hassan Farhan al Maliki di doxe noonu la ñeneen ak ñeneen mooy wane ne yahudi ak nasaraan yi mën naa am sax ñoo ñuy gën a mucc ëllëg ndax ñoom seen kii ba amul njaxas te moom lañ toppoon nangam ak nangam ak yu mel noonu waaw kon naan képp ku gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay nekk yéeféer loola du dëgg ci alxuraan ndax alxuraan daf ne ñoom la ñu nekkee lu wér la kon même bu ñu gëmul yonent bi itam danañ am ak pay comme ni ko Adnan Ibrahim di waxee suñu gëmee yonent nag dañuy am ñaari pay nag payu gëm ga ñu gëmoon la ñu gëmoon ak gëm gi ñu gëm yonent bi feddali ko waaw waaye buñ desee ca lañ nekkoon itam même bu fi yonent bi ñëwee jaar feet woo leen ñu bañ jàpp ca lañ jàppoon kenn du leen mënal dara loolu la waa ji jëm nag waa ji nag eggagu ca moom waaw eggagu ca wala jege na ko waaye daal lii mooy yoon wi tey nag li ñu war a tontu ñun gannaaw ba ñu waxee ci wàllu tafsiru quran bil quran ca xalqa ba jiitu
sunu xalqab tey li ñuy tontu mooy li mu bëgg a saxal ci ne yahud yi ak nasaraan yi yàlla dafa dëggal la mu wàcce ci ñoom kon la ñu wàcce ci ñoom lu wér la loola nga xam ne lu wér la nag kon ñoom buñ ca jàppee jàpp nañ ci lu wér kon ñaari diine nekkandoo fi di doxandoo loola lu mën a nekk la ndax yàlla wax na tawraat ak linjiil fu mu waxee ne tawraat ak linjiil kon koo existé nañu maanaam dañ bokk nañ fi nekkandoo kon diine l'islam mën na fee nekkandoo ak beneen diine waaw te mooy diine yahud yeeg nasaraan yeeg yooyu kon di leen woowee yéeféer loolu ci ñàkk xam la bokk selon ni nga xam ne noonu la waa ji déggee royoo ko ci boroom xam-xam yooya nga xam ne ñoom ñooy woote ci wàllu alquraan yi am na loo xam ne ñépp dañ cee dëppoo loolu werante amu ci ndax lu alquraan wax kenn waru ci werante te moo di ne yàlla subhanahu wa ta'ala am na jamono bu am mu yónneeb yonent ñuy wax yonent yàlla Muusa yonent yàlla Muusa boobu yàlla wàccee ci moom téere bu ñuy wax tawraat tawraat boobu am ñu gëm tawraat ca jamono jooja téere boobu mu wàccee téere bu wér la bu jóge ci yàlla gëm ko dafa bokk ci ngëm yàlla weddi ko dafa bokk ci génn ci diine ji ndax ci arkaanu liimaan yi ci la bokk dees ko war a gëm ne yàlla moo wàcce tawraat ci yonent yàlla Muusa itam yàlla ko yónni loola ci diine ji la bokk kooko kenn amul droit weddi ko te kenn amul droit itam wax ne loola yàlla wàccee ci yonent yàlla Muusa daa am lu ca nekkul dëgg wala lu ca wérut wala lu ca nàngam loola kenn amul droit def ko niki noonu linjiil mi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Isa ak Zabuur bi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Daawud yii mooy yi nga xam ne wala bokk na ci yi nga xam ne jullit bu ne war na koo gëm te gëm ne itam loola ñu wàcce woon ci ñoom téere la te téere booba ci yàlla la jóge te téere booba sikk amu ca nooneet ngay gëmee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni itam mu nekk mujjantalub yonent yàlla wàcce ci moom itam téere bu ñu wax alquran téere booba itam jóge ci yàlla la jóge te sikk amu ci kon ni ñuy gëmee ne ñetti yonent yi yépp am nañu te yàlla moo leen yónni mu bokk ci sunuy gëm-gëm noonu la bokkee sunuy gëm-gëm ñu gis ñu wax ne wala ñu fas ne ñetti téere yooyu bawoowul ci yonent yooyu waaye ci yàlla sunu borom la bawoo moom moo ko wàccee ci yonent yooyu te ba la jóge ci yàlla ñëw ci yonent yooyu lépp dëgg la kon téere yi benn du weddi moroom ja dañuy lan dañuy dëgëralante dañuy mottalante dañuy saxalante maanaam tawraat alquran bi mu ñëwee dafa saxal ne tawraat ak linjiil ay téere la yu yàlla wàccee ci yonent yàlla yooyu ñu waxoon la mu wàcce ci yonent yu dëgg la ku ko toppoon topp dëgg kese dëgg ju set wecc moo ca nekk loola sikk amul ci yii ñuy wax kon alquran it bi mu ñëwee loolu la dëggal dafa dëggal ne alquran ak tawraat ak linjiil ci yàlla la bawoo sikk amul ci ne ci yàlla la bawoo te sikk nekkul ci téere yooyu itam sikk nekkul ci téere yooyu te téere yooyu jiitu nag dañoo junjoon téere bi mujj bii
dañoo junjoon ki ñu wàccee ci moom téere bu mujj bi te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko junjoon wax ci moom wax ne bu ñëwee dees ko war a gëm kon loolu ndigalu téere ya la kon kenn mënatul jàpp ci téere yooya jiitu téere bii mujj ñëw nga weddi téere bi mujj jàpp ci yi jiitu ndax yi jiitu la ca nekk mooy bi mujj bu ñëwee na ngeen ko jàpp yonent bi mujj itam bu ñëwee na ngeen ko gëm na ngeen dugg ci diineem loola moo nekk ca téere yooya kon téere yooya dañoo dëggal bu mujj bi kon ku weddi bu mujj bi rek mënoo jàpp ca téere yu njëkk ya ku weddi bu mujj bi te muy alquran weddi ki ñu yónni loola ca moom te muy yonent bi salaay salaam yow gëmoo tawraat ak linjiil ndax tawraat ak linjiil ndigal ya ca ne mooy lii mujj bu ñëwee moom la ñuy jàpp kii mujj su ñëwee moom la ñuy àndal te loolu alquran moo ko wax ci biir alquran kon su alquran ñëwee nit weddi alquran weddi ki ñu wàccee ci moom alquran mënatul a gëm tawraat mënatul a gëm linjiil ndax linjiil ak tawraat dañ ko digal pour mu jàpp yonent bi pour mu jàpp alquran waaw ñooña nag dañoo weddi maanaam ña nga xam ne bi alquran ñëwee te ñoom ña nga jàppoon ca tawraat ak linjiil alquran ñëw ñu ne dañuy continuer ci sunu tawraat gi ñu jàppoon ak sunu linjiil gi ñu jàppoon waaye yonent bii duñu ko gëm li mu indi itam duñu ko gëm ñu ngi gëm la yàlla wàcce woon ca nangam su boobaa loola yàlla wàcce woon dañ ko weddi ñoom yaakaar naa li may wax xaw na leer waaw loola yàlla wàcce woon dañ ko weddi masalan benn waay nga gëm ko lool mu ne la nag gëm nga ma ànd nga ak man waaye bis sàngam diw dana fi ñëw ci waxtu yoor yoor bu ñëwee na nga ko topp ànd ak moom man maa la jox ndigal googu nga ne ko man kay yow rek laa gëm ba waxtu woowa jotee diw sàngam moomu ñëw ne la diw de moom sax moo la fàttali ne la diw de sa sëriñ ba waxoon na la ne man dinaa ñëw ci waxtu wii te nee na la woon su ma ñëwee nag ma topp nga ne ko topp ma la man diw mooma rek laa gëm waa diw mooma su fekkee moom nga gëm diw mooma moo la waxoon nga topp kii naka noonu su fekkee tawraat ak linjiil nga gëm tawraat ak linjiil ñoo joxe woon digal ñu ànd ak ki ñu wàcce ci moom téere bi su fekkee ne dangaa weddi ki ñu wàcce ci moom téere weddi téere bi mooy dangaa weddi tawraat weddi linjiil moo tax yàlla waxoon ne qul yaa ahlal kitaabi lastum ala shay xatta tuqimu tawrata wal injil nan la ñuy taxawalee tawraat ak linjiil mooy ñu jëfee la tawraat ak linjiil digle ku weddi la tawraat ak linjiil digle mooy ki weddi yonent bi ak téere bii di alquran loolu moo tax nag nasaraan yeeg yahud yi nekk yéeféer loolu ñépp ñoo ci dëppoo jullit ñi ndare alquran yoon yi nga xam ne maasuk daraame géeg ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy woote ne mën naa am ñoom ñi ngi ci dëgg ndax yàlla wàcce woon na loo xam ne yàlla daf ko dëggal alquran ñëw dëggal ko kon lañu jàpp loola lu wér la loola nag su fekkee ne dañuy tafsir quran bil quran mën nañoo indi ay laaya yu dul jeex yoo xam ne day màbbal loolu ak di saxal seenu kéeféer ñoom yahud yi ak nasaraan yi ak di saxal ne bu alquran ñëwee yonent ñëw leneen lu dul alquran du yonent dootul konte lan moo tax dootul konte yooya ak ñooña ñoo waxoon ne kii mujj bu ñëwee kooka mooy mbir ma lépp la ñuy bàyyi ànd ak kooka te kooka mooy yonent bi salaay salaam la muy àndal di ko indaale mooy alquran kon bu ñëwee
tawraat ak linjiil dootul valable kenn waxul ne tawraat ak linjiil ay caaxaana ci nekk déedéet waxtoom mooy jeex su ko defee alquran mooy taxaw seen taxawaay ñoom yonent bi mooy taxaw taxawaay yeneen yonent ya jiitu kon yeneen yonent yi jiitu ku leen toppoon yonent ngay topp tey téere yi jiitu ku leen toppoon yonent téere alquran bii ngay topp tey soo weddee téere alquran bi weddi nga téere yi jiitu boo weddee yonent bi weddi nga yonent yi jiitu su ko defee nag kon yow taxawoo ci dara te loolu moo dal yahud yi ak nasaraan yi yahud yi ak nasaraan yi nag ba yàlla waxee ne képp ku gëmul yonent bi ma wàccee bi ma yónni ak téere bi ma wàccee da ngay bokk ci yéeféer yi ba nga xam ne ca loola la ñu nekk ay yéeféer ñoom yahud yi ak nasaraan yi képp koo xam ne da nga leen a bëgg a def ay nit ñu tege ci aw yoon ak nit ñu jub nit ñu aw ci aw yoon nit ñu nar a texe nit ñu jàpp ci lu dëgër nit ñu wàccee ci ñoom yàlla wàcce ci ñoom téere ñu sañ koo gëm képp ku leen nar a def loolu da ngay weddi alxuraan ba noppi sa wax jooju door a mën a sax da ngay weddi sunna loola door a mën a sax da ngay weddi ijmaau salafil umma sa wax ji door a mën a taxaw te yii yëpp nag ku leen weddi nag yàlla wax na ci alquran wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira te loolu nag yàlla ci yàlla musal di aw ci weneen yoon wu bokkut ak yoonu jullit yi waaw gayra sabili almuminin yàlla buñ ci yàlla teg képp ku ci yàlla tegit yàlla na nga ko wàcc balaa yàgg adilla yi nag ci alquran ak sunna ak ijmaul umma ñoom ñoo saxal ne alquran ak sunna ak jullit yëpp ñoo boole saxal ne képp koo xam ne gëmul li yàlla wàccee ci yonent bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam mu bokk ci ahlul kitaab yi yahud yi ak nasraan yi ak mushrikuun yeeg bu mu ci manti doon gannaaw ba yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccee ci moom alquran ku gëmul yonent booba gëmoo loola yàlla wàccee ci moom ak loo mën a gëm yéeféer nga qataan waaw loolu alquran a ko saxal ci laaya yu dul jeex du xaaj sunna saxal ko ci ay ahadis yu dul jeex du xaaj mbooleem jullit ñi amul ko wuute ci loolu amul ko wuute ne yahud yeeg nasraan yi ba yonent ba ñëwee xam nga ba yonent ba ñëwagul loolu beneen masala la ba yonent ba ñëwagul loola beneen masala la waaye ba yonent ba ñëwee salaay salaam yàlla yónni ko wàcce ci moom alquran te alquran dëppoog la ca tawraat ak linjiil tawraat ak linjiil annoncé alquran ak yonent bi salaay salaam kon képp koo xam ne ba yonent ba ñëwee gëmoo ko dangaa nekk ab yéeféer ndax gëmoo tawraat gëmoo linjiil gëmoo yii yàlla wàccee ci yonent bi salaay salaam itam ak yonent bi kon yow da ngaa far weddi yonent yëpp far weddi téere yëpp ci lan ci bi nga weddee alquran rek ak bi nga weddee yonent bi salaay salaam kooku yéeféer la werante amu ci kuy dengi nag te fasoo ne ki nekk ci étape boobu yéeféer la koo xam ne da nga caa sikki sàkk wala nga ne duñu yéeféer nga weddi seenu kéeféer yow da ngay nekk yéeféer loola itam mbooleem jullit ñi ñoo ci dëppoo mbooleem jullit ñi ñoo dëppoo ci ne kooku nga xam ne wax na ne yéeféer la te mooy ki yonent bi ñëw muy ngoy ca la mu amoon naan man yàlla dafa wàcce woon ci man téere du ma gëm bii bee laay gëm nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin kooka ku ko def yàlla wax na ne yéeféer nga kon kuy déngi ci waxi yàlla yow itam da ngay nekk yéeféer ca loola mbooleem jullit ñi ñoo ci dëppoo te dëppoo yëpp danañ ko indi incha allah aaye alquran yi nga xam ne nag ñoo ñëw di saxal ne bi yonent bi ñëwee ña amoon téere te mooy yahud yi ak nasraan yi ñàkk a gëm gi ñàkk a gëm téere bii mujj
téere bii mujj ci la ñu nekk ay yéeféer ñàkk gëm yonent bii mujj ci lañ nekk yéeféer même bu ñu waxoon ne dañoo gëm Muusa bu ñu waxoon ne dañoo gëm Isa bu ñu waxoon ne dañoo gëm Tawraat dañoo gëm Linjiil te la ca nekk dëgg la seen wax ja day nekk aw fen ndax lan la ca nekk mooy ngeen gëm lii looloo ca nekk moo tax yàlla wax ci alquran ne wa ida qiila lahum aminu bima anzala allahu qaalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruuna bima waraahu wa huwa alxaq musaddiqun lima maahum qul falima taqtuluuna anbiya allahi min qabl in kuntum muminin bu leen gëm leen lii te mooy alquran ñu naan ñun lële la ñu gëm te mooy tawraat wala mooy linjiil di weddi alquran bii te ku weddi alquran nag loolu yéeféer nga loolu tax yàlla wax ne wa yakfuruuna bi ma waraa waaw la ñëw ca gannaaw la ñu wàccee ca ñoom te loola mooy dëgg wax yàlla nag waaw di dëggal la nekkoon ca tawraat ak la nekkoon ci linjiil waaye la nekkoon ci linjiil ak tawraat mooy nga gëm alquran mooy nga gëm yonent bii di ñëw noonu la ko tawraat waxee noonu la ko linjiil waxee itam wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad moo tax yàlla daf leen di topp ñoom ahlul kitaab lu bari ci téere bi di leen wax lu tax ngeen di weddi lu tax ngeen di weddi lii yàlla wax lu tax ngeen di weddi alquran lu tax ngeen di weddi yéen ahlul kitaab kenn du leen wax ne yéen amoon ngeen téere te téere boobu téere dëgg la léegi kenn du leen kon lan moo tax yàlla di leen topp qul ya ahlal kitaabi lima takfuruna bi ayatillah wallahu shahidun ala ma taamaluun waaw ñoom yahudi ak nasaraan yi au lieu ñu dugg ci l'islam waaye dañ doon woote ca la fi nekkoon wala la ñu doonoon naan wa qaalu kunu huudan aw nasaara tahtadu su fekkee ne li Daraame doon wax dëgg la te moo di la ñu jàppoon dëgg la yàlla ko wàccee di leen dëggal loola waaye loola nag la ca dugg ci njaxas ak yàq ak taxriif ak leneen moo tax loola existeetul li existe mooy alquran kon kuy woote ca loola yaa ngi mel ne kuy woote ci lu fa nekkul loo xam ne amul nekkatu fa ndax lu ñuy tuddee tawraat wal injil boo xam ne nit ñi mën nañ caa dem moo amul waaye la nekkoon tawraat nekkoon linjiil booba loola lu wér la waaye loola kan moo ca mën a teg loxo kan moo ca mën a dellu yàlla toujours day wax ne buñ ca delloo foofa booba moom dëgg kese moo ca nekk waaye nag yàq nañ ko jaxase nañ ko dugal nañ ci ay njaxas ba bu ñu wootee naan ñëw leen ci lii xamal ne ci cànkute la ñuy woote moo tax yàlla ne qul bal millata ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin waaw wa ma kaana min al mushrikin moo tax si ñoom yahud ak nasaraan la ñuy woote seen la ñuy woote loola yàlla ak caaxaan la ko def su fekkoon la ñuy woote mooy seen téere te téere bu wér la nga xam ne dara nekku ci njaxas dara nekku ci kii la yàlla wàcce woon looloo ca nekk kon yàlla danaan topp ko comme ni mu waxee ne yonent bi da nga topp millata ibrahima waaye foofa am njaxasa fa nekkati leneen lu dul dëgg lañ jaxase ak i dëgg ba téere boobu daanaka mënee tusee dellooti ngir la nga xam ne def nañ ko yuharrifuuna al kalima min baadi mawaadihi moo tax seen caaxaan yooyu te ñu tuddee ne dañoo am lu ñu topp dañoo am seen téere bu ñu gëm te ca la ñuy jaare ba bañ a gëm yonent bi te ñoom Adnaan Ibrahima wax ne du tee ñoom ñu nekk ci aw dëgg ñu nekk ci yoon nekk ci dëgg yàlla boo wax ne walan tarda anka al yahudu wala nasaara xatta tattabia millatahum googu nga xam ne du ñu kontaan lu dul nga topp ko loolu lan la loolu dëgg la wala caaxaan la
ay caaxaani neen moo tax yàlla ne ko qul inna huda allahi huwa alhuda wala in ittabacta ahwaahum ñoom min baadi ma jaaka min al ilm ma laka min allahi min waliyin wala nasira lépp loo xam ne nag yéeféer yi wala yahud yi ak nasaraan yi gëm nañ ko nii seen téere ba daf koo weddi alquran ñëw weddi ko moo tax képp ku toppul yonent bi ëllëg ab yéeféer nga waaye itam lépp loo jàppoon loola am njunux la dara du ca dëgg dara du ca nekkati dara yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tusawa bihim al ard wala yaktumuna allaha haditha kon ku toppul ar rasul nag buñ ko waxee jëmul ci kenn ku dul yonent bi ñamayu yonent ba ëllëg dara du leen muccal même suñu waxee ne yàlla dañoo wàcce woon ci ñun alxuraan te alxuraan boobu ñun dañoo wàcce ci woon lu ñuy tuddee tawraat te tawraat boobu ñun moom lañ doon jëfe moom lañ gëmoon moo tax gëmuñu woon yonent bi ñun Muusaa la ñu yàlla booleel wala nangam ak nangam loola muccalul kenn ëllëg lay muccal kenn ëllëg bi yonent bi ñëwee mooy topp yonent bi rek waaw topp yonent bi ak gëm alquran moo tax yàlla wax ne inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi waaw te loolu mooy yahudi ak nasaraan yi ñoom ñoo weddi yàlla weddi yonent yàlla yépp nan lañ weddee yonent yàlla yépp mooy dañoo gëm ñenn ñi ba weddi ñenn ñi dañoo gëm Muusa weddi yonent bi gëm Muusa weddi Isa gëm Isa weddi yonent bi loola ku ko def yéeféer nga te loolu la yahudi ak nasaraan yépp boole def kon ana lan lañ mën a jàpp loo xam ne mën na leen teg ci aw yoon wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd dañuy gëm tawraat weddi alquran wala weddi linjiil te ñun jullit nag lépp la ñuy boole gëmandoo ko par force linjiil tawraat alquran yépp ngay gëm Muusa Isa yonent bi Daawud yépp ngay boole gëm moo tax ña nga xam ne ñoo gëm lii weddilee même su fekkee ne dañoo wax ne li ñu gëm te jàpp ci te mooy tawraat ca yàlla la jóge yàlla ci alquran nee na ulaika humul kaafiruuna haqqan dëgg ñooñu ñooy yéeféeri nag wa a'tadna lil kaafirina adaban muhina yàlla wax na ci alquran ba tey ne wa qulil haqqu min rabbikum lii nga indi te muy alquran mooy dëgg ji jóge ci yàlla fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi waaye ku mu neex nga weddi gi nag weddi googa ku ko def moom ay duma moo cay topp moo tax mu ne wa man shaa fal yakfur inna a'tadna lil zalimina naaran te mooy ña weddi أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا يلا moo ñuy netti la ca tawraat ñun amuñu temps ne dañuy ibbi tawraat fi mu toll nii pour xam lan la tawraat wax ci alquran wala lan moo nekk ci tawraat déedéet yàlla ci biir alquran moo ñuy wax la nekk ca tawraat ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار يالله وخنا سورة مائدة بنو إسرائيل تسين تيري jëlaloon naa leen ab benn pacte bu ñu signé man ak ñoom ci ne
dañuy taxawal julli ak di sarxe di joxe azaka ak di gëm sama yonent yëpp yàlla mosul wax ne gëm benn yonent gëm moom yonent yëpp la wax ku weddi benn yonent da ngay nekk yéeféer wa aqradtumullaha qardan xasanan ku def loolu nag te mooy gëm yàlla gëm yonent yëpp te buñ ne gëm yonent yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ca kanam sallallahu alayhi wa sallam ku def loolu nag yàlla nee na sa bàkkaar yëpp dina dees na la ko jéggal waaye itam da nga dugg àjjana joo xam ne mooy àjjana ëllëg ji insha allah fa man kafara ba'da dhalik maanaam képp koo xam ne nag da ngaa weddi gannaaw ba yonent ba ñëwee nga weddi ko faqad dalla sawa sabil ak loo mën a wax ne moom nga jàpp nag taxul nga nekk ciw yoon jàdd nga bu yàgg waaw wax ji gën a leer ci alquran nag suratul bayina dañoo wax ne bu mu ñëwee mayul yahud ak nasraan ak mushrikuun fu ñu teg seen tànk inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariya ñi weddi te mooy ahlul kitab ak yéefi mushrikuun yi ñoom ñëpp fii naari jahannama safara la ñuy tàbbi ëllëg te dañ fay sax ndax ñooñu ñoo gën a yées ci mbindeefu yàlla yi mooy yahud yeeg nasaraan yeeg mushrikuun lan moo tax ñu gën a yées ci mbindeefu yàlla yi ndax ñoom ñoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi téere bii di alquran amul luñ mën a jàpp nag lu leen mën a tax a baax ulaika hum sharrul bariyati waaw même buñ waxee ne ñun am na tawraat bu ñu wàccee woon ci ñoom wala linjil bu ñu wàccee woon ci ñoom wala lañ wàccee woon ci ñoom ci yàlla la jóge teewul ulaika hum sharrul bariyati ci weddi gi ñu weddi alquran amul dara luñ mën a jàpp loo xam ne mën nañ cee teg seen loxo waaw am na ñenn nag ñuy wax ne min tab'id la maanaam min tab'id la moo di ne inna ladina kafaru min ahlil kitaabi mooy kon min ahlil kitaabi am na ñu gëm min ahlil kitaabi am na ñu gëm même bu dee tab'id itam bu fekkoon ne law iftaradna jadalan ne min gi tab'id la mooy ñenn ñi nga xam ne ñoo weddi ci ahlul kitaab sawar lañ jëm ba tey kon ña gëm yonent ba te bokkoon ci ahlul kitaab yàlla wàcce woon ci ñoom téere waaye ba yonent bi ñëwee ñu gëm ko ñoom dañuy génn fii waaye min gi sax mënul nekk tab'id li tax mënul nekk tab'id mooy mushrikuuna yi dañ leen ci ataf te mushrikuuna yi ñépp xam nañ ne mushrikuuna moom amul kuñ naan minal mushrikiina nga xam ne ñenn ci yéeféer yi ci mushrikuun yi ñenn ñi dañoo gëm yàlla loolu mënut a nekk mushrik moom buñ ko xasee ba wax min mënu ca duggati waaw kon inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikin inna alladina kafaru min jooju bayaaniya la maanaam dafay leeral ne ña weddi mooy ahlul kitaab ak mushrikuun yi ñooñ ñoo weddi ñooñu nag fii naari jahannama xaalidina fiha kon yonent ba ca jamonoy Moussa sax yàlla nettali na nañu ba yàlla subhaanahu wa taala di déeyanteeg Moussa te mu ànd ak nitam ya fa ko yàlla di nettalee ci alquran ba wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna azakata walladina hum bi ayatina yu'minuun ñooñ ñooy ñen mu ne alladina yattabi'una arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ñooñu ñooñu gëm ci ahlul kitab ku melul nii yéeféer nga waaw walladina hum bi ayatina yu'minuun mooy alladina yattabi'una arrasula annabiya al ummiya gannaaw ba mu ñëwee yii ay ay ayat la yu dul jeex yoo xam ne toujours dafay leeral ne gannaaw bi yonent bi ñëwee moom ña nekkoon ña jàppoon ci tawraat ña jàppoon ci linjiil ña jàppoon ci Muusa ña toppoon Isa
ak ña yàlla yónni woon Muusa ak Isa ca ñooña fiñ leen di xiyaasee mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci téere bii di alquran suñu ko gëmee gëm nañ yàlla gëm nañ yonent bi gëm nañ tawraat gëm nañ linjiil suñu gëmul yonent bi gëmuñu alquran gëmuñu Muusa kon gëmuñu Isa gëmuñu tawraat gëmuñu linjiil gëmuñu alquran kon ay yéeféer lañ loolu mooy qiyaas bi nga xam ne alquran moo ko wax ñun génnaguñ alquran dem ci feneen alquran moo ñuy nettali ne ahlul kitaab yahud yi ak nasraan yi ay yéeféer lañu kon téere yi ñu jàppoon nag fi mu toll nii lan mooy njariñal nit di ñëw di saxal téere yooyu ak di wane téere yooyu ci yàlla la jógee alquran bi mu ñëwee def ne musaddiqan amul sens lan moo tax amul sens mooy la yàlla doon dëggal te muy tawraat la yàlla doon dëggal te muy linjiil loola ci boppam ñii di yahudi ak nasaraan dañ koo falaxe sànni fële taxawal seen tawraatal bopp seen linjiilal bopp goo xam ne dara laale wu ci ak la yàlla wax lépp lu yàlla araamaloon ca tawraat ci tawraat yii daf caa dagan lépp lu yàlla araamaloon ca linjiil yii daf cee dagan lépp loo xam ne yàlla du aw melokaanam loolu mi ngi ci biir linjiil yàlla melokaanoo ko kon ana ban tawraat la yàlla ñëwoon doon ko dëgëral booba ana luy njariñam fi mu toll nii kan moo ci mën a jàpp kenn mënu cee jàpp kon alquran moo fi nekk ku ci jàpp nga ci tawraat ak linjiil ku ko bàyyi nga tawraat ak linjiil gannaaw ba ñu waxee nag ay ayat alquran yu bare ñu indi rek leen ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dafay dëggal ne tawraat ak linjiil gannaaw ba yonent bi ñëwee yooya dootul dox valableatul lan moo tax valableatul aslan la war a valable loolu nekkatu fi bañ koy jéem a valablal te la war a valable même bu fi nekkoon moom dafa ñëwoon la ko fa taxoon a nekk mooy da doon dëggal lii di ñëw te lii di ñëw nag dafa ëmb lépp lu ñëwoon ci tawraat ak linjiil kon tawraat ak linjiil amatu fi place seen contrat day jeex tawraat ba baax ak linjiil ba baax kenn mënatu koo àttewoo ndax ñoom dañ doon junj lii di ñëw te lii di ñëw bi mu ñëwee dafa ëmb lépp loo xam ne ñëwoon na ci tawraat ñëwoon na ci linjiil loo xam ne mënees na koo jaamoo yàlla kon yonent bi ñëwul woon di corriger naan tawraat lii moo ci nekkoon comme ni Dramé doon wax naan dafa def ci def ay correction léegi correction yooyu ku ko gëm jëfe ko yaa ngi ci aw yoon loola dara du ci dëgg amul la ca am mooy yonent dafay leeral toujours ne tawraat ak linjiil daf maa validé man dafa validé li ma indi man kon ku ma gëmoo li ma indi gëmoo tawraat ak linjiil te alquran tamit lool foofu lay kar gaa yi yahudi ak nasaraan yi gëm leen yonent bi gëm lim indi soo leen ko gëmee gëm lim indi mooy gëm ngeen la ca tawraat soo leen ko weddee nag weddi ngeen tawraat ndax tawraat a ko waxoon linjiil a ko waxoon kon ku taxawal tawraat taxawal linjiil attewoo ci tawraat attewoo ci linjiil kon lam lay yayee mooy faw da nga toppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent sallam wax ne walladi nafsi bi yadi laa yasma'u bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasraniyun summa yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar te xadis boobu Dramé moom waxoon na ne xadis yu bari dafa wérut lu ci tolloog 8% moo ci wér daanaka léegi 8% yooyu moom d'accord na ne Buxaari ak Muslim moom ca la ñu bokk ci 8% yi ndax yooya ya Buxaari génnee yooya moom la weddi moom tane na kon waaw bii nag yi ñu war a gëm kon ci la bokk ca xadis ya wér la bokk mooy yonent saa salaam moo wax ne bépp yahud wala bépp nasaraan gannaaw bi ma ñëwee nga xam ma dégg ma même bu fekk dëkkuñu waaye nga xam ne yonent booba bi tawraat doon junj ak linjiil ak junj ñëw na nga dégg ko xam ak ñëwam kooku mooy
loolu lay tuddee buluuxu daawa loolu agsi ci yow nit ki faatu te gëmul li ma indaale faw ca waa sawara lay bokk. loolu lu muy tekki moo di ne kenn mënatu la ngoy ci tawraat kenn mënatu la ngoy ci linjiil kenn mënatu la ngoy ci dara lu dul gëm yonent bi saa ak lim indi rek beneen majaal amu fa. muslim mi ngi ko dugal ci baabu wujubil imaani bi risalati nabi loolu lu war la waaw loolu lu war la. saxiixul buxaari daraame itam jàpp naa ne gëm na ne la ca nekk wér na ndax moom la buxaari indi leneen la buxaari sànni loolu la wax ne looloo bari te loolu mi ngi tasaaroo kon moom gëm na ne la buxaari indi moom loolu baax na. la buxaari indi bokk na ca nag anas ibni malikin moo nettali ne kaana gulaamun yahudiyun yaxdumu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa marida fa ataahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yacuuduhu fa qaada inda rasihi fa qaala la aslim. wala moo tax yonent naan ko gëmal maanaam benn yahud yi ab xale boo xam ne daana doxal yonent bi sa ay service mu daati feebar bi nga xam ne ci la faatoo yonent bi ñëw fekk ko ci feebar bi di ko seet ba mu ñëwee lam ko wax mooy duggal ci diine ji na dugg ci diine ji. waaw léegi est-ce que mënu ko wala wax ne ko yow tawraat bi ñu wàcce woon ci yow wér na te validé naa ko def naa ci correction toppal correction yooyu te dem waaye yonent def ne ko gëmal duggal ci diine ji. kon moom yorul waa ji ñuy wax gëmal moom yorul ci loxoom loo xam ne mën na ko muccal ëllëg lu dul mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese. doo wax ne man yahud laa léegi man am na lu ñu wàcce woon ci man loola dama koy topp surtout sax ci jamono yonent bi nga xam ne Dramé nee na yonent def na ci ay correction ne leen nañ ko topp. kon lan moo tax yonent ne ko gëmal aslim fa nadara ila abihi wa huwa indahu fa qaala lahu ati' abal qasim mu xool xale bi ko yonent waxee ne ko gëmal dafa xool baay bi ne ko toppal lim la wax fa aslama waaj daat dugg ci diine ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasul. yonent bi daati génn nag fa xaraja annabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladi anqadahu min annaar. waaw maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo sauvé xale bi ci sawara. kon xale bi moom bu faatu woon naan man léegi tawraat wàcce woon na ko ci man te alxuraan dafa ñëw musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan alayhi ak yu mel noonu léegi kon tawraat ba ñu wàcce woon ci man baax na doonte yonent baa ngi fi mën naa ko bañ a gëm te ngoy ci sama tawraat ji bu ko doon def sawara lay teere ji yonent moo ko wax alhamdulillahi alladi anqadahu min annaar. te maasug ñoom Adnan Ibrahim beeg Suaad Saleh ak Hasan Farhan Malik maanaam ñoom li ñuy doxal mooy nit mën na fee nekk yonent nekk fi nga bañ a gëm yonent bi ci woote woone yow am na lu wàccoon ci yow te mooy tawraat ak linjil boo gëmee tawraat ak linjil nekk ca da ngay sobewu ndax yàlla dafa wàccee loo xam ne kitaabun samawi la. hadis bii nag Buxaari mi ngi ko wax ci kitaabul janaiz raqamul hadis bi nekk 1356. kon yooye mën nañ koo doyloo borom xam-xam yi nag teg ci ijmaa dëppoo ci ne képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw bi mu ñëwee dara mënatul a valable du tawraat du linjiil du ne Muusa nee na wala Isa nee na du ne diine benn diine mënatul a valable lu duy diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon coexistence bi muy wax moom Dramé naan diine yi mën nañ fee nekkandoo di doxandoo su fekkee ne dindi nañ correction yi nga xam ne moom la yonent bi corrigé mën nañ ko loola mën naa baax loola dara du ca dëgg. lii baax lenn rek la mooy lislaam lii baax lenn rek la mooy alquran lii baax lenn rek la mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yii rek la mën a topp sauvé wu ku fi bàyyi ñett yi nag ak loo mën a jàpp da ngay sànku te ëllëg sawara ngay teere ji. loola nag alquran a ko saxal sunna saxal ko mbooloom jullit ñi dëppoo ci ku ko weddi da ngay nekk yéeféer maanaam jëmmi ku ko weddi da ngay nekk yéeféer itam du samay wax borom xam-xam yépp ñoo wax ne ku weddi loola nekk yéeféer
waaw kooku mooy man shakka fi kufril yahudi wan nasara waaw fi kufril kaafiri moo tax boo demee ci ibnu Hazm ci téeréem ba nga xam ne moo tudd maratibul ijma dafa wax ne wattafaqu maanaam jullit ñëpp dëppoo nañ ala tasmiyatil yahudi wan nasara kuffaaran waaw dëppoo nañ ci tuddee yahudi yeeg nasaraan yi ñu tuddee leen ay yéeféer ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu kon jaaruñu ci aw yoon amuñu lu nekk seen loxo loo xam ne lu valable la fa yàlla qaadi Iyaab ci téeréem bi nga xam ne moom mooy ash-shifaa bi taarifi xuquqil Mustafa wax na fa ne wa li haada nukaffiru man lam yukaffir man daana bi gayri millati muslimina min al milal aw waqafa fihim aw shakka aw saxaxa madhabahum wa in azhara maa dalika al islam mu ne dañuy yéeféerloo waqaa al ijmaau sax la wax ja tàmbalee waqaa al ijmaau ala takfiri kulli man daafaa nas al kitab maanaam képp koo xam ne danga ñàkk a yéeféerloo koo xam ne day jëfee beneen diine bu dul diine lislaam mu koy jëfee koo xam ne dem ne moom yahud la wala nasaraan la ñuy wàccee ci moom loolu rek lay topp du topp leneen moom yàlla Muusa lay topp du topp yonent bi alquran du injil lay topp du topp alquran képp koo xam ne gëm na loolu ñëpp yéeféer la léegi kooka nag ka wax ne kooka du yéeféer kooka dees koy yéeféerloo moom loolu la borom xam-xam wax ne loolu ijmaa moo ci am Yaxya ibnu abil xayr wax na ci téeréem benn téeréem bu tudd al intisaar fi raddi ala al mu'tazilati al qadariyati al ashrar ci juzu salis ba nga xam ne kon ñii di woote li ñuy woote nii yahud du waxi lislaam du waxi ahlu sunna waaye mu'tazila yi ci boppam loola lañu doon jéem a saxal moo tax mu wax ci téere ba ne wa ila hada dhahaba sumamatu bni al ashras an-numayri cheikh al mu'tazila بعد أن زعم أنه يجوز أن يكون كثير من اليهود والنصارى والمجوس والصابئين في الجنة maanaam sëriñu mu'tazila yi te mooy Sumaamatu bni Ashras an-Numayri moom moo doon saxal ne boo demee aljanna ku fekk yahud yu baree bari ak nasraan yi ak majuus yi ak saabi'un yëpp ñu nekk aljanna loolu la tax muy saxal loolu moo di ne ñoom yàlla dafa wàccee ñoom téere te mooy yahud yeeg nasaraan yeeg yu mel noonu kon buñ ko toppee même buñ toppal yonent bi du leen téye taxe Yaxya ibn Abi Xayr wax ne wa man kaana hada muqtada qawlihi fala shakka fi kufrihi li muxaalafatihi nass alkitaabi wa sunnati wa ijmaa al umma waaw képp koo xam ne nag loola mooy sa wax dangaa juuyoo ak alquran juuyoog sunna juuyoog borom xam-xam yépp moo tax loola ak kéeféer daf cee Nawawi itam wax na ko ci téereem bu tudd rawdatu taalibin moom waxi kii ja rek la indi waxi qaadi Iyaad ji ca Shifa naka noonu al-Qurtubi wax na ci al-Mufhim lima ashkala min talxiis kitaab Muslim wax ne man waxada allaha walam yu'min bin nabi sallallahu alayhi wasallam nit bu doon jaamu yàlla di wéetal yàlla te gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam yanfa'uhu imaanuhu wala tawxiduhu wala mu jàpp ci tawraat ak jàpp naa ci linjiil ak jàpp naa ci nàngam kenn mënu koo jàpp ba texe mu ne wa kaana min alkaafirina bil ijmaa'i alqat'i maanaam kooka te ka gëmul yonenti ba rek ci saa si day nekk yéeféer ak lu mënti jàpp loolu booloom xam-xam yëpp ñoo ci dëppoo Ibnu Taymiya ci Majmu'ul Fatawa juz'u 27 page 464 wax na fa lu mel noonu
wa man lam yuharrimi tadayyuna ba'da mab'athihi sallallahu alayhi wa sallam bi diinil yahudi wan nasara bal man lam yukaffirhum wa yubghiduhum fa laysa bi muslimin bi ittifaqil muslimina waaw Zarkashi itam wax na ko ci al-Bahrul Muhit fi usulil fiqh téeréem la wax ne képp koo xam ne waxu Qaadi Iyaad ja rek la baamtuwaat naka noonu Ibn Hajar al-Haytami ca téeréem ba tudd al-I'laam bi qawaati' al-Islaam wax na fa ne képp koo xam ne da ngay diine yahud yi ak nasraan yi ak di ñàkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yéeféer nga nekk yéeféer nag loola werante amu ci ku cay werante nag loola da ngay nekk yéeféer yooyu ci bopp xam naa foofu la ñuy taxawandi xëy na sax mën nañu def beneen xalqa boo xam ne uniquement pour lëntal yi nga xam ne wax nañ ko ci laaye yi nga xam ne doon nañ ko tudd te mooy wax yi yàlla wax ne inna alladina amanu walladina haadu wa nasara wa sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan xawma lan naagam fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ak yu mel noonu insha allahu loolu dañ koy wutal place boppam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum